doomi soxna ju mënul alquran warta jiite aw nit ne na qaa'idun li ali ilallah xaas gi boo ko joxee sa bopp ne aslamtu nafsi mu jëf ci sa loxo du la def ci intérêt du la def intérêt daf laa yóbbu ba ci yàlla mu ne ko yàlla sa jaam bi dawoon na ngi yaa ayyuhan naasu yaa ayyuhan naasu yaa ayyuhan naasu nit ñi da ko bindee bind bu mu nekk fay gaaw a mokk fàttekat yi ñu ngi fàtte man de bokk mu ci naas yi man de bu mu gënoo yaa ayyuhan naasu daal waaw man yaa fàtte yow bokk jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jànq yi bu leen kenn naxaaye dem ci gàmmu Alaaji Malick nee na ci gàmmu lay wax anaatiro baaqiro xayral boori wa riisu sajaadaati takriman alal qusam صليا يا إلهي وفيا أبدا أنا محمدنا مختار في القدم anaatiro booy teertu gàmmu utal parfum bi gën a seer waxuñ parfum boo xam ne boo ko laalee balaa nga xàgg ca tànt bu mu naaw xayral boori parfum boo xam ne mbub mi nga sol xëlla kuñ ci soob fóotaaleen la yóbbul bu mu am sax kon mbub mi nga sol na ne parfum boo xam ne bu ëllëgee ku fóot sa mbub bi fóotit ma ku ci fóot fu mu dem aatiro baaxiru na ngeen ut cuuraay bi gën a seer waaw dégg na am na benn cuuraay bu ñuy wax nemmali buñ ko taalee ngay nelaw ba biddati Alaaji Maalik ngay am de am na aatiru baaxiru xayral bu xoori cuuraay bi gën ci cuuraay yi riisoo sa jaataati la leen leeso yi ba ca mbedd ma teeru gan ñi bu kenn ñëw taxaw ku ñëw xam fu mu toog bu ñuy sikkar na ñëpp ànd di sikkar waaw waaye dem ci gàmmu nit ñi sikkar ngay dégloo ba yàgg nga lal sa loxo nelaw bu fi gars yi xaalee ba daanu ci sa bopp toj fii du nelawu kaay sëñ Adi gan gu ñëw rek sëñ Adi bàyyi na yëtal sëñ Adi mu dem am yàgg sëñ Adi ñëw ci bàyyi na ko bàyyi kër ga fees na dell la boo amati gan joxal ñeneen mun sama kër ga fees na gan ñi ñëpp fees bàyyi na ko sëñ Adi gan guy dem gàmmu duñ ko wutal néeg gan ñëpp ñu kan mu leen wutal néeg gan ak gàmmu nga koy jox añ ak reer wan ko wan ak wa jox ko satala bi booy dem ci gàmmu ko yóbbaale ko waaye boo ko bàyyee ci kër gi booy wër sa kër gi dégg muy xarit nga mere ko nag bu si kenn dem fekke la ji sa mbokk mel ni Esa Ka dal di dem rek dal di sëriñ bi fonk la lu mën mu def ko lu mën rek nga dem ci kër ga dana la loolu man boog naa loolu sax dafa haram ndax fu ñuy màggalee yonent ñëpp a ko war a màggal mais nag képp ku ma tagg benn bayt rek maa yow ay dëkk àjjana almar'u ma'a man ahabba nit ku nekk bëgg rek moom laay dëkkal àjjana te nit boo ko bëgg doo ko woy man ma daani wala baytan daxala janna yàlla ne maa ngi toog ak sikarkat yi yàlla ne bu ngeen rombee tool yi àjjana sekk la ñu ne ko tool yi àjjana fii ci àdduna ah loolu na man na mu ne waaw géewi sikar waaw tant bi képp ku fi ronu rek yaa ngi ci biir àjjana boo meroon féexal nga boo feebaroon wér nga boo jàppoon dal nga jëmmi nit ñi ñooy garab yi kàddu sikar yi mooy meññeet bi déglu gi mooy sàkk bi lekk gi nga koy lekk mooy bég gi ngay bég ak xaal bi ngay xam nettali gi nga koy nettali ki ko fekkee woon Abdourahmane de gàmmam gi bii gàmmu ko loolu mooy génn asaka kon gars yi xool suma afidu min haysu afada naas boo ajee Makka te fekk wala tawaaful ifaada sax yàqu na ah seetal mbooloo mi kaar macha allah ñëpp ay xale lañ xale yu góor xale yu jigéen ajana amul ma gëdd wallahi iza marartu bi riyaadi jannati fartahum minha qila ya rasulullah wa ma riyaadu xaala xaat ko sikki te sama mbokki dëkkandoor yi nag laa wax ku ci am jawar joo xam ne fa tarbiya xam yàlla nga doog koy bëgg keroog woo na ko baal sa kurus gi ñàkk nga jabar wallahi
fan yam fayam kersa ko fay bàyyi waaye yàgg boo ne ko baal yàlla rek yow lay bàyyi na nag wa man arada kanwa fala yasidu ila suhura fay du bokk bëgg nëbbu rek yow yaay nëbbu waaye dafay feeñ te fay du bi Seex Tijaan ko moom xalaa jànguñ ci Tijaan ibnu Baaba taati fay du ton ala asabi wanaasi fi xayati ma yakunuuna min diqin wa siddatin wa harajin loolu Seex Tijaan ko Seex Tijaan moom fay du bi waaye bàyyi na fay xalifa ak Seex Tijaan bokk na ci xalifaam léegi am na ko ma wan fii ki doon jàng discours bu neex bi mu ne doomi Abdourahmane la doomi Abdourahmane mooy Abdourahmane waaye nag doom balaa ñuy wax ne doomi diw la waaye fekk doom ji li bàyyam nekkoon mu nekk waaw Kanaan ibnu Nuhu la ko jur te yàlla fa ne ko laysa min alika du sa doom lu tax mu ne ko du sa doom la bàyyam bëgg moom bëggut ko mu ne ko yëgal ci gaal gi tey ba nu mu ci waaye amul boo moyee sama gaal gi loolu la noonu wax xale bi ne ko papa man sa lii de dang du ma dem ba ci biir géej gi nga labal ma sa aawi ilal jabali yasti mu ne minal maay maa ngi dem ci fekk gudd wala papa ca laa yéeg mu ne ko doom te benn muccukaay benn la sama gaal gi fi ñu wax rek doom ji duus bi dool ko waxaala bay noo man moo mu daal di la dee dem safara weddi waliyu mooy weddi yàlla ndax weddi waliyu mooy weddi Seex Tijaan weddi Seex Tijaan mooy weddi yonante yàlla Muhammad weddi yonante yàlla Muhammad mooy weddi yàlla nag man haada lii waliyan faqad azantuhu bil harb képp ku weddi waliyu aarifu billaahi gémbul yaa ngi yàlla ngeen daje ca tiiraay ba combat da xam ko koy faqad azantuhu bil harb ku weddi waliyu rek yaa ne yàlla na gémbul maa yow am nañ combat yàlla nañu yàlla musal ci am combat amin ya rabbi amin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen sama doom yi dem leen xam yàlla ñibbi seen kër bay taal faydu man ba may jógee cause yi da ñëw tul kenn xamut fa yàlla waaw waaye lu mu du dajul ci taal dëkk na dóor nañ ma fayuma daw fetal nañ ma bali jógee ci sama gannaaw bi te bënn ma génn nañ ma jënd kër ñu nangu ko lu nekk def nañ ma ko mosumaay mer ndax man dafa am lu ma yàlla may mën naa leen ko baaxee ah boo newut jéggalekat bi yaay do tooñkat bi ana nit nan lay waxee nit ne ko da nga xam ne maa la gën a réew da ngay réew waaye da nga xam ne maa la gën a réew ki da nga dof waaye da nga xam ne maa la gën a dof ñaari dof ngeen rek yaa ngay so jërëjëf Baye Niass Baye Niass laa tadribu abadan laa tastumu abadan fa in duribtum fasbiru innakum wallahi kon nag wax dëgg yàlla nii la fii la kii la Abdourahmane joxoon naa ko benn téere wër naa ko Sénégal amatul téere xaqi ba mu ki do taayatu soo man amatuma ko waaw man sama lépp man jaral na ma moom copier ko lépp nga ca boobu laa jox Abdourahmane ci jamono yu yàgg ma ne ko foo gis ma laal bëgg rek leçon la waaw Abdourahmane nag ku baax la li ngeen wax nangu naa ko ku baax mooy xam lu baax ummati laa taj tamit ala dalaale seete mbooloo mi benn paa rek moo fi ne man paa laa paa màggat man yàgg naa fi de daal nañ fi gën a yàgg amiin yaa rabbi ñëpp rafet masha Allah ñëpp rafet de ay xale yu aadiru ne fityaanu sisqin qad axlasu ilallahi qasdan lan na moo tobala su ma toogee xale yu rafet ñu may wër ay góor ak jigéen góor ñi jigéen ñi yaa ayyuhal bannaatu saahibna illaa naylil xalaa amma bil addaani fala ku leen wax ni jigéen ñi dem leen ca gannaaw bañal lu tax ca gannaaw bu ñuy wër Màkka jigéen ñaa ngi fàddante góor ñi man dem naa Màkka ñeenti yoon kenn du foo ko jigéen xawal fii te foofu la lislaam wàcc ndaw ko daay rek ñoo ci andi lu ci bokk man na gars yi dañ ma waxoon ne boo ñëwee ba ak si ñaanal ñi rek maa ngi daal laa yéeyu nga dem te itam
ki ma demoon